bismillah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon mbokk yi ñu nuyoowaat gannaaw xam ngeen ni si subaak léegi ñoo ngi si 15e édition di fukki édition ak juróom cant Serigne Touba Khadim Rasoul bu daayira Jaawartullaaha di amal fii si Paris ni ñu koy defee kon at mu jot ni ngeen ko xamee rek mbokk yi murit yi jógee fépp daanaka si adduna bi ñëw fekk si bis bii nga xamante ni bisu ko cant la ngir sàkku ngërëmu Serigne Touba Khadim Rasoul mboolem daayira yi ni ko waa Paris waa Île-de-France defee noonu la ko mboolem dëkk yi nekk Europe defee rawatina nag kon waa Touba Limoges ñi nga xamante ni ñoo ngi toog nii ñu ànd ak ñoom si plateau bi gannaaw bi nga xamante ni teew nañ fi ak seen ko mbooloo di Amadou Mokhtar Koyaté ak Serigne Mor Thiam bokk si jëwriñ yi nga xamante ni ñooy jëwriñu daayira Touba Limoges Jaawartullaaha woote ngeen wuy si sëñ Amadou Mokhtar ñu ngi lay ziar bu baax a baax nan ngeen gisee bis bu màgg bi nga xamante ni lépp rek si liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul la. salaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaamaaleykum jërëjëf sëñ Saliou ñu ngi lay sant bu baax a baax di yëkkati kàddu rek si turu waa Touba Limoges yëpp ànd ak sëñ Mor Thiam bokk si jëwriñ bi ni nga ko waxee bis bi nag da day ay tànk yi nga xam ne dañ ko dox si rek si feddale kóorale ak daayira Jaawartullaaha waaye rawatina suñu jëwriñ sëñ Abdou Aziz Mbàkke di ñaan yàlla suñu borom yàlla naka fi yàggal loolu mu ànd ak ab wér ba naal yi mu naal si liggéeyu maamam ji suñu borom may ko ci lu ëpp njortam ñun nag am nañu cant am tawféex bu baax a baax ndax waa Jaawartullaaha daanaka boo xoolee ñu ci bëri dañu jaar Limoges def liggéey bu am solo ba tax daayira bi tey fu mu yegg ñoom seen loxo ngi ci te boobu ba léegi bàyyiwuñu daanaka lépp lu xew Limoges di bis bi ay bis yi nga xam ni si yoonu murid la lu day nag Poroxaan ak màggal gi dañuy indi seen ay matériel ñëw jàpp ci liggéey bi mel na ñu ngi bokk Limoges kon tànk yi dafa nekk tànk teewaayu daayira Touba Limoges di cantaale waa Jaawartullaaha di am tawféexu bokk ci liggéey bi di ñaan yàlla sunu borom yàlla nañ ko teewe ay at yu bëree bëri di leen masaw coono di ñaan yàlla sëñ Tuubaa fay leen ci lu kawe seen jot xam naa damay bàyyi kàddu bi sëñ Mor rek mu sànni ci ay kàddoom. waaw laataa loolu xam naa ni tudd nga sànq jàmbaar di Serigne Abdoul Aziz Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom Cheikhul Khadim liggéey bu rëy bi nga xamante ni taxawal na ko fii si Europe dajale ay ndaw ñuy dundal seen ko l'islam jaare ko ci Serigne Touba Khadim Rasoul naka nga ko jàngatee. waaw loolu moom ñun dañ ci jëm gis ab kéemtaan ndax wax dëgg yàlla Jaawartullaaha daanaka mën nañu wax daayira bu yàgg la daayira bu yàggul la waaye maanaam li ci nekk ci liggéey nii ak ni mu kawee nii si àpp bu diir bu gàtt dañ ciy gis ak kéemtaan ak njàmbaarteem ba tax na tey sunu yàlla defoon ñu am pasteefu jóge Limoges ànd ak mbooloo ni nga ko waxee sànq ñëw teewee ci lii feddali suñu kóor wane suñu pasteef yi ci liggéey bi muy def wax dëgg yàlla bokk ak ñoom te xam ne ay ngëneel dong la ñun moom wax dëgg yàlla liggéey bi sant nañ ci bu baax te gis nañ ci wax dëgg yàlla saa su nekk ni muy sonje mbokku taalibe yeeg njàmbarte bi ñu ci àndal ba ñun tamit ñu tàbbi ci loolu kon lépp ay tawféex kese la noonu la ñu jàngate maanaam liggéeyu Jaawartullaaha ak sëñ Aziz jàmbarte bu mu ci nekk wax dëgg yàlla. jërëjëf Serigne Amadou Mokhtar Koyaté bokk si jëwriñu Limoges yi jëwriñ Mor Thiam salaamaaleykum ñu ngi lay dalal jàmm si plateau wu Jaawartullaaha TV di nag bis bii nga xamante ni ci la ñu tànn di ko sant Serigne Touba boobaak léegi toll na si fukki at ak juróom. waaw ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah waaw di leen sant bu baax a baax na ci taxawaay bi waaw rawatina nag ni ko si jëriñ waxee suñ ko yaate moom mooy jëw ñu daayira Limoges waaw di ko doon leen sant bu baax di ko ñaanal moom it waaw tey rafetlu tamit wax dëgg yàlla diggante bi am si diggante Jaawartullaaha ak Touba Limoges waaw te tamit di gën a sant bu baax it ñi nga xam ni ci ñoom la bàyyi ko ñoom suñu Adama sëñ Jaaji ak ñoom sëñ Lamine ak ñoom ñëpp
waaw nga xam ne lépp loo gis it day am sabab te sabab bi it moom si ñoom la jaaree su ñaan suñu borom tamit ñaan defal leen ay tawfiix yu bëree bëri te gën a dëgëral diggante bi waaw di leen ñaanal it luñ si sàkku rek si ngërëmu Sëñ Tuubaa suñu borom defal ñu raw loolu barke Sëñ Tuubaa waaw kay jërëjëf leen sant bu baax macha allah. jërëjëf sëñ Mor jërëjëf sëñ kon Amadou Mokhtar Koyaate ñu ngi lay ziar bu baax Touba Limoges ni mu ko waxee di nag kon xam ngeen ni leen si mbooloo mi jaar nañ Touba Limoges waaye yéen it gàcce ngaalaama ndax li ngeen def si ñoom rek li naan ku nekk li nga nàmp rek ngay toxantal moo tax ba ñu ñëwee fii Paris gën a mën a yaatal liggéey bi ñu jëm sos ko si seen i rek tubaarkalla alhamdulilah kon ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen ñaan suñu borom may ñu lu ñuy wut si cant gi suñu borom may si lu kawe suñu njort ngeen delluwaat si jàmm fekk mbooloo mi si jàmm jaa ngeen jëfati rek kon mbokk yi kon fi mu ne nii yéen a ngi dégg kuréel Jawartullah kuréel 1 Jawartullah ñooy yëkkati ay xasaayid ñoom la ñuy déglu incha allah ndax bu ñu noppee nag Serigne Abdoul Aziz Mbacké moom Serigne Khadim Awa Ba moo war a def conférence bu noppee nag incha allah ñu mën a wëyal programme bi gannaaw julli timis xam ngeen ni nag kon programme bi moom ñun Baye Fall yi ñoo koy clôturer ak zikrullah Baye Fall incha allahu rabbi di ziar bu baax a baax sunu Serigne ni ñu ko waxee Serigne Abdou Chakour Fall moom Cheikh Serif Hassan Fall jaamu Serigne Amdi Khady Fall di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te maa ndek wër waaye di ziar bu baax a baax Cheikh Bassirou Ba mi nga xamante ne moom la ñu àndal di Cheikhu Serigne Moustapha Mbacké imam ñu ànd si bis bi di wëllëre waa daayira Jawartullah kon mbokk yi ñu delluwaat régie ba si kanam incha allah ñu dalal yeneen mbokki jëwriñ